noor man duma la fenne waaye ay mbiram billahi damay dem ba dama siy découragé damay bëgg a bàyyi toog génni si sama loxo. Bu ma ayee yow da ngay fot. Tamma mi ma doon laaj téere bi de. Téere bi loo ko wax. Mun naa tëdd si suuf def fi lu ne mais lekku jën dafa war a changé foofu. Chaque jour dama koy dégg ku may wax ak yaayji. Tonton Galaye lii moo tax mu may laaj yow tan mami kan moo gën a jonge. Ah frère di ma laaj naan ma kan moo dàkkatoogu si yéen ñaar. Nga wax ko lan la. Loolu moo ko defati.